bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin salaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi ajma'in bismillahi irrahmani irrahim wal asri innal insana lafi usrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi siyaar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di ndokkeelaat ñëpp bu baax a baax ci bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale di ñaan saa borom lépp lu ñu fi def rek ci xeetu ibaadaat jàng alxuraan yëkkati xasiida ak soññante suñu biir li war ay jullit saa buñ dajee ñu ngi ñaan saa borom mu nangu ko te ful ko te def lépp rek àddiyee Sëñ Tuubaa mu baax. ñoo ngi ndokkale ñëpp nag ci weeru tedd wi ñu tekk di rajab di ñaan saa borom lépp loo xamante ni def nañ ko ci yiw mu jéggal ñu ko rëcc buñ ci def yàlla nañu ko jéggal itam lépp lu ñu ci def ci yiw mu nangul ñu ko te ful ko lu ñu ci def ci rëcc rek yàlla na doon lum ñuy jéggal loo xam ne duñu ko toppee benn yoon. li ñu fi dajale nag doo dara lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa ak sàkku ngërëmam fu ñu toll rek. ay jullit nag dañoo war fu ñu toll rek saa bu ñu dajee laataa ñu teqali ko foofu ñu dajee ñu fàttalante la leen war seen digg ak seen borom ak la leen war seen digg ak seeni morom wa dhakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. jullit dafa war fu mu toll di fàttaliku ndax doomu aadama dañ koo mooñaale lim doon moom al ins la al ins wal jinn te al ins dañ ko al ins rek li muy firi ci lu gaaw mooy ku gaaw fàtte. bu ñu xoolee yonent yàlla aadama sunu maam li ko wàccee fii ci kaw suuf fàtte kon doomu aadama fu mu toll rek war di fàttaliku mu fàttali rek ni fépp foo xamante ni ay jullit daje nañu fa di fàttaliku waayub suñu borom wala koo xamante ni nii daa jël dundam bi lépp jaay ko suñu borom ba far faatu ci toolub suñu borom bi nee na kooku fépp fu ay jullit daje di ko fàttaliku rek nee na foofu na leen leer waa jotaay ba fa nekk ne ruuxub gaa yu baax yi danañu fa teew malaayika yërmande yi danañu fa teew te suñu borom dina wàccee bu baax a baax ci jotaay boobu njëggalam ak it tawfiixam yu baree bari yu bàyyi koo fa moom. nga xam ni kon xeetu jotaay yi lu mat a bari la ndax jullit bi dara du ko dimbali ci dundam lu dul muy fàttaliku li ko war mooy fii ci kaw suuf dara indi ko fi lu dul muy jaamu boromam fu mu toll di ko fàttaliku bañ koo fàtte te loolu lu amam solo la te moo ñu fi dajale. nga xam ni kon xeetu jotaay yi doomu aadama bi warul di fa gëj ndax mag ñi dañuy faral di wax naan fépp foo xamante ni yaa ngi fay yaakaaree am sa borom bul fa di gëj. waaye nit mën na fee dikk ba dem njariñ li ump ko wala njariñ li wan ko ginnaaw loolu lépp mën naa nekk. nit mën naa ñëw fii toog di séentu ngërëm wala di séentu barke mbaa tawfeex ci sunu borom dem te yóbbuwut dara loolu li ko koy yóbbee mooy ñàkkee teggin barab bi wala ñàkkee teggin waa barab bi. kon lenn du tax a jëriñu fii ci barab bi lu dul rek nit ki dafa ànd ak ay teggin toog fas yéenee teewlu ak a taataan xéewal yi wàcc jóge sunu borom ci bis bi. kon ñiy ànd ak teggin ànd ak teewlu ci bis bi tey taataan liy ballee ci sunu borom ak ci baaxu buur bi ñooy ñiy gën a jëriñu ci bis bi. kon wax bu amul njëriñ mbaa jëf ju ni mel maa ngi koy wattandikuloo sama bopp di ko wattandikuloo waa jotaay bi yépp ñu ciy faral a fàttaliku nag ñun ñëpp ni lii màggalu daara ji la nga xam ni daara Tawsixar lii mooy seen màggal nga xam ni saa bu fukki fan ak juróom ci weeru rajab dellu see rek dañ koy amal taxawalee ko nii nga xam ne mbokk taalibe dañuy daje def seen doole fas yéene ko jëmmal nii mu amee. kon ci loolu rek laay dikk di wax ni bis bi dëppoo na ak loolu ma wax muy fukki fan ak juróom ci weeru rajab muy bés bi ñu ràññeeku ci yoonu murit ñu ciy faral a fàttaleeku sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi radiyallahu anhu. ma dikk wax ni waxtaanee nitu yàlla day aajowoo nga dikk ci ñett ci moom da ngay dikk waxtaan ci juddu dellu si waxtaan ci jëf dellu si nag waxtaan ci jikko ak na mu meloo woon ngir waa jotaay ba yépp mën a roy ci moom topp ay jàngaleem ak doxalinam. sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi moo ngi gane àdduna ci atum 1907 ci dëkk boobu di Ceyeen Jolof di leer ci ku baax ki Cheikhul Khadim ak ku ñuy wax soxna Faatumatu al Kubra. soxna Faatumatu al Kubra moom naaru gànnaar la bu sëriñ Touba jële woon gànnaar moom moomu nag moo ñu indil sëriñ Abdullahi Mbàkke mi borom dër bi ci atum 1907 gane àddunaam boobu nag bu dee ci wàllum weer ci weeru septembre la woon ci weeru nasaraan bu dee ci weeru olof ci weeru Sha'ban la gane àdduna
muy weeru baraxlu ci la gane woon àdduna ci gàddaay gi nag bu may natt judd gi day tombeek atum 1325 ci gàddaay gi ci atum 1325 kon la ñu jëlee sëriñ bi gànnaar indi ko fii nga xam ne mooy ci yeen Jolof ci mois de juin ndax sëriñ bi résidence surveillée yi nga xam ne jëloon nañ ko di ko fa yóbbu ci yeen Jolof mooy bu mujj yóbbu nañ ko gànnaar yóbbu ko jële ko gànnaar indi ko fii ci njaareem jële ko njaareem yóbbu ko ci yeen Jolof gannaaw ba nag lañ ko yóbbuwaat njaareem ci njaareem la fa la toog ba ñibbi Tuubaa foofu ci yeen Jolof kon la def ñetti weer juillet août septembre kii di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi gane jamono mooy leeru sëriñ bi nga xam ni moo njëkk a tudd al abd moom la sëriñ bi njëkk a dippee turub abdu jaamub diw ndax sëriñ bi bari na ci moom ak njabootam ñoo xamante ni abdu lay toftale ci seen tur abdul ahad abdul samad abdul hakim abdul yu dul jeex jaamub kii waaye mbooleem abdu yi sëñ bi am abdul borom dër bi moo ci njëkk a tudd abdu waaw moo ci njëkk a tudd abdu ci njabootu sëñ bi yëpp kon sëriñ bi muy dem ci géej gi mën nañ ne ñi fi bàyyi woon ci ay bant bariwul juróom-ñetti 8 la fi bàyyi woon ci ay bant kii nag di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi moom dafa bokk ci ñi nga xamante ni ba sëñ bi jugee ci géej gi rek ba mu jugee ci géej gi ba mu dikkee ki mu njëkk a am mooy soxna Aïchatu gaawaan Mbacke kii moo ci tegu nag di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ba mu matee jàng alxuraan sëriñ bi ci boppam moo ko dalal ginnaaw bi nag la ko jébbal sëriñ ndaam Abdourahman Lo ci ndaam daaru alimul xabir waaye nag fii ci njaareem la bindee ab kaamilam ba mu àgg ci teewaayu sëriñ Touba ginnaaw njaareem nag la ko sëriñ bi jébbal rakkam maam Cerno Ibra Faati ndaamal daaru ngir mu jàngal ko xam-xam mu jàng nag ba fees dell ak xam-xam bu sell lool te rafet daal di topp baayam daal di dem ca ki nga xamante ni moo doon ab féeteem di sëriñ Basiiru sëriñ Abdoulahi Mbacke doonoon nag koo xamante ni nii ku sës rëkk la ci sëriñ bu mag bi doonoon ki nga xamante ni moo ci gënoon nduru baayam ci lu sëñ Touba am moo ci gën a nduru sëñ Touba mag ñi nekkoon ci keppaaru sëriñ bi moom daan nañ ko jaawale lu baree bari ak sëriñ Touba lu dul ni dañ ko daan jaawale bu jaaree nii dañ ko daan jaawale lu dul ni dafa tourné wax mbaa mu gestu wuyu leen waaye lu ci ëpp dañ ko daan jaawale ak sëriñ bu mag bi ci gàttal daal nduru woon na lool sëriñ bu mag bi ci tolluwaay ci waxin ci doxin ci defin ak ci lépp gis nañu bu baax a baax sëriñ Moussa Ka ni mu ko waxee indi ko nga xam ne indi na ko mu leer nañ ci wolofal boobu mu def taalif ko tuddee ko xarnu bi mu dikk ci doomi sëriñ bi yépp kenn ku ci nekk day dikk ci sa melokaan ak na nga meloon ak tuuti ci say jëf daal di jàll ca ka ci topp waaye ba mu agsee ci sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi dafa wax ni bambam xarnu bi moo dellu si ci sëriñ bi ci sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi am sëriñ Abdoulahi Mbacke moo dellu si ci bambam xarnu bi ngir rek wax loolu ngir fësal nduroo gu sëriñ Abdoulahi nduroo woon ak sëriñ Touba allahu moo di genn waay mooy jàpp doom def ko ni waay bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi boo gisee muy sàmmandaay seex bamba ñoo ndiroob jotaay nduroo yaram nduroo sewaay nduroo dekk ci xarnu bi nduroo doxin nduroo waxin nduroo jëmm ak meloog defin bu nee bu ree nga ni du keneen bamba ñëwaat ci xarnu bi moo di wallax njaanu ji naan bu leen ko xool nag bëtub kañaan du téye day gën a daan baayam moo téye waa xarnu bi moo doon tab ga woon ca moom doon jàmbaar gi ci moom seen bàyyee seddalay jikkoom séddee ko lii ci xarnu bi baatin ba raw na zaaxiram day gaaw a soppi mbiram te mbir ma ca baayam mbiram la moom mu yor jàkkaarloog waa xarnu bi yàlla nañu ko dolli ay murit te yàlla na raw pexeb marit te yàlla na mujj ni fa niit ba toll ne gaa yi xarnu bi lii yëpp ay way la yoo xam ne sëñ Moussa moo ko def waaye jubluwu ci dara lu dul rek wane ni kii daal ku nduróo woon loolu la ak sëñ Touba ci lépp nag ci lépp amul lenn lu ma bàyyi dafa nduróo woon loolu ak sëñ bi moom sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi yàlla nag mi dara tëwut moo indiwaat xaadimu rasul ci jëmmi sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi mu wéyale kon nekk ci waajuram woowu noonu sëñ Touba ba ni sëñ Touba génnee àdduna le 19 juillet 1927 mu jóge foofu nag dikk Touba ñëw jébbal léppam boppam ak léppam sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke foofu la nekkoon jébbal ko léppam amatul kaddu ci boppam amatul dogal ci boppam jël léppam jébbal ko ci wetu magam googu kon la nekkoon waaye dafa jotaat ndigal ci magam boobu ci sëñ Mourou Sa ne ko dama laa yebal ci sëriñ Mouhamadul Bachir foofu daal nga war a eggalee sa dund foofu la demoon seeti kon sëriñ Basiiru di nekk ca moom fa la eggalee dundam beneen bi may wax mooy sëñ Basiiru da koo yabaloon mu dem seeti ki ñuy wax sëriñ Habibu imam
ngir mu xóotal ab jàngam gën koo xiir ci xam-xam yi nga xamante ni moom lañ daan jàng ci jamono jooju. ndax dafa bokkoon ci li mu gënoon a bëgg moom sëñ Abdoulahi, ma ciy soññaale ñëpp, mooy di jàng fu mu toll, ni jàng amul wàcc, fu mu toll day bëgg a yokk xam-xamam. yonente bi may fàttali ni daana wax naan su ma naree xëy bis ba tëdd ci bis boobu te du ma dolliku dara ci sama wàllu xam-xam, maa ngi ñaan yow sunu borom bis boobu bul ma ko dundaloo, bu ma ko fekkee benn yoon. kon ñu doxal noonu ba mois de novembre 1929 la jot ndigal daal di dem ba juróomi kilomètre ci ginnaaw Touba mu sanc fa ab dëkk daal di koy tuddee nag Daaru Rahman. mooy moom ci yéen la feeñee, wax naa ko jamono foofu ca kër googu nga xam ne fa la sëriñ bi nekkoon. waaye ci kër googu sëriñ bi dafa amoon ñaari kees, benn kees gi mu tuddee ko Daarul Quddus, beneen kees gi mu tuddee ko Daaru Rahman. ba yàlla defee mu dem ba ñu sancloo ko ginnaaw Touba ci 5 kilomètres la sanc ab dëkk nag daal di jël loolu delloo njukkal sëriñ bi. kees googu nag dëkk boobu la tuddee Daaru Rahman, foofu la eggalee dundam ba foofu la wàccee ab liggéey. tur boobu kon mooy tur bi mu fayee Sëriñ Touba. mu jigee fa nag dem seeti ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Mbàkke Buso boole ko ak boroom xam-xam bu sell ngir mu koy wéttali foofu ca dëkkam ba. Sëriñ Cheikh Faati Kandi Buso la ko boole loon ngir mu ànd ak moom. yoroon na foofu daara ca Daaru Rahman di jàngale ak a jàng comme na ko baayam ba Sëriñ Touba daa defee. mu nekk fa kon di jàng ak a jàngale di tarbiya mbooloo mi ko toppoon ngir Sëriñ Touba. daan na fa gas ay teen, ay rootukaay yoo xamante ni kenn doonu fa jàmbat ndox mu manqué wala di jooy ndox wala yu ni mel, kenn doonu ko fa woon def. ndax moom li gën a fës ci li ñu mën a jàpp ci moom mooy ku amoon ouverture d'esprit la, maanaam ku muusoon la. muusub sëñ bi da ko doon tamit, maanaam xelam mi dafa yaatu woon lool macha allah. maanaam esprit d'innovation la amoon, fu mu toll mi ngi xool nan lay yaatalee mbir yi ba ñëpp mën a jëriñu ci toolub Sëñ Tuubaa bi. beneen bi mooy amoon na fa itam ab jardin bi nag jamono jii boo doon bay, man su ma jugoon tey teg projet, sama projet lan la mu ne damay bay, li may njëkk a xool wala boog experts yi spécialisé wu ci wàllum terre, ci wàllum bay, li ñu may njëkk a wax mooy da ngay ut terre bu fertile, suuf su nangu ngir bay, mooy bi jiitu. waaye moom li gën a garaaw mooy ci dër la doon bay, borom dër bi ci dër la doon bay te daa dundal dëkkub lëm. am na tubaab bu mës a bàyyi ko ba France ñëw seeti ko, koy seet mu ne Sëriñ Abdoulahi lay seet moom Sëñ Tuubaa. mu ne daa yéem Sëñ Abdoulahi ci li muy bay ni mu baree, daraan bay loo xamante ni kenn xamul nan la toll. tubaab kenn ñëpp xam nañ tubaab ni mu stricté ci wàllu règle, dafa strict ci wàllu règle. tubaab yi ñi ñu indi woon ngir ñu tabax jumaay Tuubaa bañ ñëwee dañ leen wax lu leer ne leen suñu ndaw yi ñu leen booleel ngir ñu tabax jumaay Tuubaa ji dañ leen di wax lu leer, fay bi yeneen leen ko ameel te bu mu tardé saa bu weer dee, te lekk bi warul di manqué fenn, warul di manqué, nañuy lekk fu ñu toll. waaye Sëñ Abdoulahi dakaa taxawee woon ba nga xam ni amul lenn lu si mës a manqué benn saa bu lekk jotee daraa mat ba dañ daa tuur. moom dafa bokkoon ci lu bari lu mu daa bay. amoon na tool yu bari waaye jardin am bii nag mu nekkoon sanc ko Daaru Rahman daa ca xëy daa ca gont, moo waral fii tey turam bii fi mu jóge mooy Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi. Sëriñ Musaa Ka tamit mi ngi koy wax ci wolofal bi naan ku bari woon jom la te ku nangoo woon a liggéey la. amoon na fa itam ab jardin mooy li ma wax, te sax nag loolu noonu moom dafa daa am ay ndaw yu ko ci daa liggéeyal. mag ñi daan nañu wax naan lu dul xorom, wax ji lu yéeme la. mag ñi ko toppoon lii lañ ko séedal ci kanamu Sëñ Fallu boobu Sëñ Fallu toogoon xalif bañ demee lii lañ ko séedal, ñu ne lu dul xorom Daaru Rahman lay ñore, lu dul xorom rek Daaru Rahman lay ñore. amoon na tool ci dëkkub Sëriñ Basiiru Daaru Minam, ndax ba mu jugee may fàttali ni ba mu jugee ci yeen Jolof ñu yóbbu ko Touba mu dal ci sëñ Mourou Moussa da kaa yebal Daaru Minam ci Sëriñ Basiiru, foofu la màggee. mboolem njaboot Sëñ Touba bi ki ci gënoon a nekk waayam mooy Sëñ Basiiru, ba ma ko taxawu sax ba mu génne àdduna, jullee ko jébbal ko boromam. kon amoon na tool Daaru Minam, amoon na tool dëkkub Sëñ Fallu Ndindi, amoon na tool ndula amoon na fa tool bu yaatu lool boo xamante ni daana fa bay lu bari Mbàkke Bawol nga xamante ni soriwul woon noonu Daaru Rahman, Touba Tawféex amoon na fa tool. Sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi di koo xam ni dafa fonkoon lool ay rakkam ak i magam yi mu bokkal sëñ bi, nga xamante ni da daa teral fu mu toll di sàkku ci ñoom barke bi nekk ci ñoom te bàyyi ko ci Sëñ Touba. bu ñu dikkee ci Sëriñ Basiiru moom wax dëgg yàlla moo nekkoon féeteem, wax naa ko Sëñ Basiiru moom moo nekkoon féeteem, doon noonu léppam nga xam ne da ko daa may lu bari, ñu daa seq yu bari moo doon noonu wëllëreem. seede bi nag du kenn ku dul Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii yàlla na fi yàgg loolu te wér. Sëriñ Basiiru daa am doom leer bu gane àdduna am gan daal di jël tur bi dippee ko Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi. waaye ci jamono jooju dañ doon woowee leer bi ba muy nekk tu tànk dañ ko boole noonu ak Sëñ Muntaxa, Sëñ Fàlloo jàpp ci loxoom yóbbu ko ci Sëñ Muntaxa ngir mu jàngal ko alxuraan def ci moom xam-xam.
waaye nag mboolem ndongo yi nekkoon ca daara ja Abdou lañ ko doon woowe Abdou Mbàkke mooy leerub sëriñ Basiiru bi mu tuddee sëñ Abdoulaye Mbàkke borom dër bi ñëpp dañ ko daa woowee sëñ Abdou Mbàkke sëñ Muntaxa bis nag mu dajale leen ñoom ñëpp ñuy wax seeni tur ku nekk di wax turam bañ agsi ci moom noo tudd mu dem bay wax sëñ Muntaxa ne moom damaa soppi turam dama ko arabal abdun laa koy woowee léegi ci teewaayu sëriñ Abdul Hakim sëñ Abdul Hakim ne man tamit bis ni ki tey soppi naa tur bi dee leen ko woowee Abdul Hakim bis nit ki boobu nag lañ tàmbali di ko woowee Abdul Hakim may leeral ni sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dëri turandoo bi li ñuy bari amul kenn ku ci tudd Abdoulahi Mbàkke borom dëri amul kii day tudd sëñ Abdul Hakim kii sëñ Abdou Samad amul ku am turandoo mi nduroowul ak ñoom tur looloo doy waar kii nii gis nga sëñ Abdoulahi ñu ko tuddee te moom ñu ngi koy woowee sëriñ Abdul Hakim sëriñ Fàllu am na leer tuddee ko sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi ñu koy woowee sëriñ Abdul Ahad bu sëñ Fàllu ba mu génnee àdduna amul ñaari at yal na yàlla yeesal yërmandeem ci kawam kon ma wax di sëñ Fàllu itam amoon na leer dippee ko sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi mu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke ak ñeneen ñu bari ci njaboot gi beneen bi mooy ñeneen ñi soxna yi nga xamante ni dañoo bokk ci njabootu sëñ Touba mooy soxna yi ñu ci baree bari sëñ Abdoulaye tuddee na leen doom ñoom ñu ci baree bari waaye moom li may leeral moom ci digganteem ak sëñ Fallou du dara lu dul moom mi ngi génn àdduna ci atum 1960 waaye ñi ngi rëdd jumaa ji ci atum 1964 xaw 1963 dëppoo wuñ ci bu leer waaye ci diggante boobu la ñu rëddaat këri Touba yi waaye sëñ Fallou laataa muy génn àdduna la wax ni bis bu ngeen demee bay rëddaat këri Touba yi na ngeen fexe ba sëñ Gaynde Fatma la ko waxoon ne ko da ngeen fexe ba man ak Abdoulahi Mbàkke borom dër bi nañ taqaloo kër ndax Sëriñ Touba xamal na ma ni maag moom ñooy dend kër ci aljanna moo tax ba tey jii boo demoon tey jii ci Daaru Xuddoos fii ci Daaru Minam mooy këram gi gën a siiw mook sëñ Fallou ñoo dend genn kër ci ginnaaw dañuy wax ni kër googoo uuf jumaa ji noonu la ko mag ñuy waxee kii nag di sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi moo ngi génn àdduna foofu ci Daaru Raxmaan ci benn tawat bu ko tëraloon ci diirub ñaar fukki fan ay atam toll ci juróom fukki fan ak ñeent muy 53 ans mu ngi génnee àdduna benn alxamis jàpp ajjuma alxamis ci guddi jàpp ajjuma jooju nag la ñu jàpp di ko ci fàttaliku moom sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi ci weeru rajab atum 1379 ci gàddaay gi vendredi 15 janvier 1960 la génn kon àdduna ci atum nasaraan ci noonu ñu dem yëgal ko ki fi nekkaloon Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke sëñ Fallu mu daal di joxewaat beneen ndigal ne nañ dem wax ko ki mu gënoon a féete nee na man sañu ma ko julle sañu ma ko taxaw dem leen ngeen wax ko féeteem sëñ Basiiru moom mu xool nu mu koy defee mu dem wax ko sëñ Basiiru moo ko taxawu jullee ko jébbal ko boromam ñaanal ko denc ko ci armeel yu mag yi sëñ Abdoulahi Mbàkke bàyyi na fi njaboot bu baree ñuy ay jàmbaar yoo xamante ni am nañu yitte bu kawee ci diine ak ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi ay jikkoom buñ ko jëlee ci njaboot gi ak ñi ko gënoon a jege du dara lu dul ni moom ku juboon la moo ci jiitu daa juboon te doyloo suñu borom jub gi li koy firndeel mooy mës naa dajale mbooleem ndongoy tarbiya yi newoon ca daara ja Daaru Raxmaan ne leen def leen ab sàppe ñu def sàppe mu ne kenn ku ci nekk bu egsee ci man na wax lan moo tax mu topp ma lan moo ko bàyyi ci daara ji bu may topp ba tey ku nekk di ñëw di wax naan ko mbàkke lii kii naan mbàkke lee ku nekk di wax ba am ñu koo xam ne egsi nañ ci moom mu ne ko mbàkke day amul lenn lu tax ma topp la lu dul ne dangaa jub mu ne waaw kay te jub gii jëwriñ bii wax bu ngeen demee ba gisatoo leen ko ci man na ngeen am fullaay jël seeni bagage te dellu fa ngeen jóge woon ndax li ngeen fee doon yaakaar du ngeen ko fi am kon li gën a ràññeeku ci ay koy jikkoom mooy jub ku yaatu la woon tey yaatal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ñëpp la ci yéene woon daawu ci puusat kenn li Sëriñ Saaliwu Mbàkke rakkam ba daan wax naan du ma xatal mukk lu yàlla yaatal ku ko nar a xatal da ngay xat beneen bi mooy bëgg nit ak lewet ba foog ni du dara moom ñu bëri sax ci murit yi xamuñu ko Sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër ñu bëree bëri boo leen ko doon laaj histoire am gisoo mënoo ciy wax lu bëri ndax fësul moom ak kan ñooyam moom ak Maam Cerno Ibra Faati nga xamante ni nee na lépp loo xamante ni naroon na koo am cib fës wala cib siiw wala dara rek dëxëñ na ko ci siiwub Sëñ Tuubaa bi kon ñooñu taalibe lañ taa doxee fu ñu toll te daawuñu bëgg seen dara di génn lu dul ne rek sëriñ bi lañuy jiital doxee loolu dem beneen bi mooy tabe woon lool attan noona joxe lépp toog fonk woon liggéey Sëñ Tuubaa bi fonk jaamu yàlla itam ak di ko kennal suñu borom fépp fu mu toll fonk teraanga rakkam yi dale daa teral fu mu toll dale daa teral kon lii ay jikko la yu mat a teewlu ci sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi maa ngi gaawal ndax waxtu bi moo ñu xoj waaye maa ngi koy tuubal mbooloo mi yépp di fàttali ni ñu ngi ci weeru rajab weer woo xamante ni saa bu ma saana teru
nitu yàlla ya gën a mag dañ ci daa yokk seeni jaamu yàlla lu ñu doon def benn dañ koy def fukk ndax weerub suñu borom la suñu borom moo ko wax nee na képp ku yokk say jaam ci weeru rajab man dinaa yokk la ma daa def ci sa wërsëg lépp rek yokkal la ko def ko ci sa jëmm yow dëxañ ko ci sa wërsëg muy loo xamante ni nii ñun ñëpp nañ ci bokk farlu may wax ni képp koo xamante ni mën naa yokk ay jaamu yàllam ci weeru rajab na ko def képp ku mën a wattandiku lépp loo xamante ni nii ab jéggalu dina ko ca fekk na ko wattandiku loolu daal maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttaliku ñëpp beneen bi mooy may ñaan suñu borom rek mu yàgg ñoo fekkeeloo bis bi ñu yàgg koo amal yàgg koo teewe te buñ ci jublu dara lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak sàkku ngërëm jaa ngeen jëf di soññewaat ci jëwriñ moo ma jox ndigal ni mu ngi sant bu baax a baax mbokki taalibey daara ji ñi fi nekk ak ñi nekk bitim réew ñëpp gis na seen taxawaay jëm ci bis bi ñu ngi jaajëfal ñëpp soxna yi comme góor yàlla yi ñëpp suñu jëwriñ moo ngi jaajëfal ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax di wax ni nag dañuy faral di wax ni jotaay yi wax naa ko léegi ki ciy gën a jëriñu mooy ki gën a taataan leer bi bàyyi ko ci suñu borom di agsi ci jotaay bi dalay leer ni seytaane amu fi wàll amu fi benn wàll ay mbiru Sëñ Tuubaa seytaane amu ci benn wàll beneen bi may waxaat mooy ki gën a teewlu kon mooy ëpp li muy am ci bis bi kon bu ñu kenn bëgg yiw gën a bëgg yiw fi nga toog na nga yor sa kurus mbaa sa jukki di jàng te ànd kook teewlu ëpp na ñuy jàng xasida ngay wax maa ngi koy tuubal sama bopp di tuubal ñëpp di jox waa kuréel sopp borom gaawaan ñu dikk rek fësal seen yéene ci bis bi.